kii ngeen gis dañ ko rey ndax jigéen. salaam sama gars yi histoire waa ji nag moo nekk au top actuellement ci réseau yi moom mi ngi wuyoo ci turu Patrice Kabouya. moom nag dafa inscrit woon fiancé bi di wuyoo ci turu Betty ci benn salle de gym. bi mu demee nag ba xam ni kii di fiancé bi mi ngi génn nag benn coach ci salle bi te coach bi mi ngi wuyoo ci turu Arnold. mu dem nag ba découvrir loolu mu un jour mu décidé daal di leen topp mu toppalee nag ba këru coach bi mu daal di wàcc foofu ñu jote fa ñoom ñaar ñuy xeex kate ci biir kër coach bi am na waay bu fa dëkk aussi bu nekk boxeur kooku nag ñu ngi wuyoo turu Félix. ñoom ñaar nag ñoo sot kii di Patrice jàpp ko dóor yu méttee mais Patrice sonn woo police ñooy nag fekk na ñëpp dem. fiancé bi ñibbee nag tëdd mënul nelaw ndax xam ne dóor yi ñu dóor kii di Patrice dafa metti. le lendemain matin mu daal di dem kër Patrice daal di koy jël daal di koy yóbbu hôpital. bi mu demee nag si lañ ko defal ay rajo defal ko ay test ñu gis ni bopp bi dafa amee li nga xamante ne si moo di hémorragie te dafa am ñaari bul yu nekk ci bopp bi maanaam deret ji moo dajaloo ci bopp bi ñu war koo opérer rek far yàlla mu daal ñàkk ba xanam. instant bi nii jàpp nañ kii di Betty nekkoon fiancéem mais gisuñu Arnold ak ki nga xamante ne si moo di Félix bi ñu doon xeexal li mu bëggoon gel bi moom moo ko yóbbee dóoram yi ñu ko dóor nii ba mujj ci ñàkk ba xanam mu door loo xam ne kenn mësu koo gis ay tamit ñu sama gars yi